hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch Kooru Banlieue. Waaleykum salaam. Dara. Ñëw nga. ak ni ma la namee. daa sonn. xaw naa sonn tuuti rek. xam naa ne fan yi jël nga sa yére bii. bii temps yi daa xew nag. koor rek nga changé. te daanoo def ay grand bu maam ki ma ko jox dama kaa fonk. waaw sama wóolëree ma ko jox. kon baax na. dama laa nam danga maa manqué. xaar ma tëdd nii. doo xaar na dangaa gaaw torop. koor lañ nekk damay bañ yàq sa koor bàyyi bañ dog ba pare yii bàyyi rek koor lañ nekk. Ina Ndaw nee na jëkkër ak jabar lu ñu def garaawul ci koor gi. ci bëccëgu koor. moo yow loolu day dara si loolu nag. nii sa wóoru distance bi. koor gi métti na de. xam naa ci kanam dinaa dem marché jéem xool lu ma fa def. ñu mën a ndog. tey de dama lijjanti ba sonn. benn téeméeri dërëm laa am xaaral ma jox la ko rek nga xool noo def. amul problème. après si kanam dinaa dem marché. mais baax na looy triste nii. ku la tooñ. kenn tooñu ma de. daam ñu fi ñëwoon rek. ñooñu la. xaw ma leen sax tey sa laa leen door a gis mais ñu osé sax. lu ñu wax. wax ni daal loo am sens lu am lii mais. leen daal lañ wax loolu jaaxal nañ ma torop. danga am beneen jabar. man nan laa mën a booleeg ñàkk ak am beneen jabar yow danga maa doy benn doy ma ñaar doy ma ñett doy ma ñeent lan laay uti feneen. naxoo ma. duma la nax man su ma la rombee dem jëm feneen lu may uti xanaa dof. baax na loolu rek lañ ci am loo xam ne am na solo mais yi si des garaaw. bul déglu waxee noonu yi ay yàqkat lañu suñu sutura gii ñuy dundee kenn xamaluñu ko ñoom moom lañ ñu bëgg a xaawil man dama laa bëgg yow danga ma bëgg moo tax suñu relation neex ba suñu sëy bii man damay ñaan yàlla liggéey ba am teral la. incha allah day ñëw sax. xam nga tëdd kot bi fan ne tëdd. dama laa bëgg nag. mais bañ yàq sa koor de. non gannaaw. man lu ma war ba ngoon xanaa xamoon ne pare naa pour jox la ko. maa ngi door a gëm ne bëgg nga ma. mais est-ce que yaa ngi woo ñàkk nga de. man tàngoor bee mu jàpp rek. waaw mais. loolu man damaa dox ba soobu. te mën nga wax xanaa moom mi toog fii las taay toog ci fauteuil. ak ndigg yu métti waaw waxuñu loolu de ana andi. man ngay waxal de. waaw indi ko ma indi ko. amuñu tey la toog toogu. yow sa cotisation matagul de doo weex. matagul dafa fu mu leen lekk. bala moo lekk da ko mottali. man kay. sama ceeb papa laa jox xam nga ban moment la mën a fël ci kër gi fekk ñu. moo tax ma la nga gaaw indi ko laa jël nii de. waaw gaaw indi ko ñu lekk loolu du wax ji dama indi ko rek. yow bu ma jëlee suñu kër yi ma indi fii kon affaire añ moo tax ngeen di yow kii xool même ma wax la benn affaire. yow moo bàyyi kii. chaque jour fu xale daal rek yow. ñoom rek ñàkk ko dégg te fii di kër bu garab non yéen ñaar ma leen wax man góor laay wax mais pas ñaari jigéen. yaa ngi gis
yow nga dégg ni. ñaata ko seen ba may jógee suñu kër dama yaa may gis. léegi ma waxoon ba leen toog ay rek ceebu ci ay mbaxal ak man du ma déplacé wu ñëw fi dama ne nga wax Oustaz Iran mo nga ñibbi mais sama ko do yàq man yéen jàng ngeen bañ koor ngeen bañ yéen man yéen li nga wax daal bu la dëgg la si yow añ bu la fekkee ma xam ne da ngaa ñàkk fayda dama nga ñibbi chaque jour damay mo mel waaw dama nga ñibbi buntu baa ngi tëjul moom day yedda fa di topp ngir yaa kon catégorie nit ñi ma war a àndal la ma yàlla boole oho ci côté jàng bi ci côté religion non non dafa métti kon amoo sens si àdduna bi dama ñibbi yow xam nga yow lan li ma ceeb jaga tegal ñu xool waaw li ma jaga rek bañ na bañ a laa indi loolu ñetti ko laa indi chaque jour ku dëgg laa jël kañe bu ko liggéey woon yow amoo loo xam doom lay kañe ñëw la xam ne sama ceeb jaga comme añu bu ñu xool da nga gëm sa mbéy yow ki jël muy gëm di fene mbal ya pas xool li ma jaga la wax doon xajal ko tooleel de la ba la tooleel de la ma jàkkaarloo lii sax sama kàddu gi nekk xajal yi bëri na de bu nekkee biñ desee reconsolé ko pas dem taxaw ba dañ dem seen kër ba nga ngaaw ay ñaar ñi moom amul lu ma leen wax da ay jigéen mais yow moom dem bi dama ko war a roof xool ma kaane bi wala jox ma def muskal la inshallah na nga def papa an seen papa yéen papa ay tëj ngeen balaa corona bi wóoru tëj ngeen corona bi wóoru danaa xamoo leen ni si bëccëgu weeru koor lañ nekk xam nga dañ toog di ay ñàkk jom mënul weesu lii ay fonkale moom jëm ndax ma si dara boo toogoon sa kër doo ñu gis ñuy lekk ñun dañoo ñàkk jom yéen a ngi mel ni du ngeen doomu jullit billahi ni xamoo leen ni yàlla wax bëccëgu weeru koor dépassé nag de wax li wax rek nga dem yow sa bett leen koo soxla kenn xamul góor nga kenn xamul jigéen loo si wax baax na wax nga ñeme sa xol a jeex yow loo si wax baax yow kon nga seet sa papa laay seet nga ni jënd sama kanam demi ne si ngam xarit ñaw ñëw fi nga ni sama papa ngay seet yow foo xamee sama papa ñun sadaka nañ ba pare ceeb bi jeex na yow nii rek nga mën a mel sax la yéen seen yàlla ba xam nga laa nga gis dërëm yaay ay dërëm yaay ay dërëm yaay ay dërëm yaay taxawle ma laaj leen xam ngeen père lu muy dural fii taxawaayam bii nii nga mel ni tàndarma sama moo xam ne bi di mel ni pion moom mii la fi nekk xoolal day war ba nga yaakaar daa am fu mu jëm farata mu ñëw si ñii yeddi leen commencé yeddi leen bu ngoon jotee mu am kii mooy borom jabar ji moo faral di ñëw sama papa di ko jabar ji ak moom sa jabar li ñu ko wax dégg na ko loolu yéen yàlla yaa xam te yaa bàyyi de soo demee xool ko tànk laaj ko ñu lan lañ ko wax kii moo yor jabar di mool dégg nga ñëw foo mesure la ñëw pañee naa léegi yow da nga osé ba ne da nga dugg sama kër sa wax ji fa nga koy dugg waxul nopp yi ñaari waaw déglu leen ndeysaan waaw waxal bakkan bi damay tiital xam waaw may la su bàyyi laat bakkan bi ko non yéen man damaa dégg soxla leen xamee barki yàlla man taxaw fii yow sa ngeen Abdoulaye Mbaye yow toogal rek mais def ngeen ma lu ma métti ndeysaan seen wax ji mënoon ngeen ma ko wax man ndeysaan ñaar mais ngeen dem di ko wax sama jabar awa musuwaar kon ñi dem nañ loolu tooñ ngeen ma trop am naa lu ma métti ba si kanamu yàlla dërëm ak dërëm ay am bàyyi naa leen ak yàlla yow dama la ko jox bi mel bii bu alkaat bu fi ñëwatee de aja non yow bett nga ma yow ñaar tànk gauche yi nga da nga posé ànd ak xale yi jigéen ci kër Faat yaa ngi gis wér nga mel ni Abdoulaye Mbaye toogal ay wax sax yéen kon dem ngeen ba kër paa bi na xale France ngeen de kon da ngeen a bëgg beneen accompagnant yow moom lekkal da nga nokk yow moom amoo loo wax ay wér jël madame Birane nga fépp yaa ngi fa yow fépp yaa ngi fa kii moom xaw ma góor la xaw ma jigéen jëf yéen ñi abonné Banlieue production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime